waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu Samori cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara am mbégte lool dellu siwaat ci seen émission Xam Sam Réew ci juróom-benneelu wala juróom-ñaareelu pàcc bi jëm ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. xam ngeen ni l'administrateur de Saint-Louis Leclerc mi jël si woon sëriñ bi saabal na ci rapport bu mu def ci 15 août 1895 nettali yónnent boobu nga xamante ni ay kilifaam ñoo ko yónni woon te mooy mu jël si woon sëriñ bi. topp nañ ko ci juróom-benneelu pàcc bi 6e épisode ba rapport ba jeex kon dañuy fas yéene ànd ak yéen ci rapport bi nga xamante ni bii li ñuy wooye bureau ba ca Ndar muy keroog bi ñu yóbboo sëriñ bi wala bi ñu woo sëriñ bi juróomi fan ci weeru sattumbar te mu jëfam ju réy jooju muy ñaari rakk yam fa julli woon. rapport boobu le directeur des affaires politiques Merlin moo ko bind waaye bind ko ca bis ba bind na ko alxames le 29 alxames ja ba mu dellu see di le 5 ñu indi sëriñ bi 9h ci suba juróom-ñeenti waxtu. le gouverneur Moutet woolu kuréel googu nga xamante ni moom la ñu tuddee woon conseil privé ngir ñu waxtaane mbirum sëriñ bi. kon li ñu door ci juróom-ñaareelu pàcc bi mooy la xewoon ca bureau ba di loo xamante ni waajaloon nañ ko ayub bis doog koo indi ca bureau ba. kon li ma fi doon wax yu bari yooyu ñu wax naan ca bureau ba ca Ndar la xewe woon tama ni leen woon loola xewewu fa. bureau ba tubaab yi woowoon sëriñ bi ba sëriñ bi ñëwee wax nañu ni wax nañ ko li ñu lay tuumaal tontul na leen waaye tontul sëriñ ba fesaluñu ko. rapport bi nga xamante ni ci lañu sukkandiku te mooy directeur des affaires politiques jot na rapport yi nu romb te Leclerc defoon ko nga xamante ni ba ñu cay sàkku ni sëñ bi nañ ko yóbbu Gabon booba ñëwaguñ ci bureau bi ci Ndar. defe naa ne loolu yëpp topp ngeen ko ci jàll. kon moom mi nga xamante ni bii mooy Merlin rapport yooyu ci la sukkandiku ba def rapport am bii nga xamante ni le 5 septembre bi sëñ bi ñëwee ci bureau bi conseil bi teew ci la gouverneur xam le ni am na mbir mu nu war a waxtaane ki nu koy gaaral mooy le directeur des affaires politiques nan ko déglu. kon maanaam ñi ko bëgg a tuddee procès verbal bu conseil privé mënut a doon procès verbal ndax wax naa ba tàyyi ni leen procès verbal jamono ja mbir yi di xew lañ koy bind. boo demee tribunal atte ya jamono yi ñuy attee ka lay ci la ñuy bind procès verbal bi. lii nag lu ñu waajaloon la
indi ko ca bureau ba ki nga xamante ni moo doon secrétaire archiviste bi di Superville moom moo sotti mbind mi nga xamante ni directeur des affaires politiques bindoon na ko wutal ko tarjumaan xam le ni waxtu sàngam bi mu jotee sëñ bi dugg si na ni maanaam indi nañu sëñ bi conseil bi daje nañu daal di lim ña ko composé woon ña doonoon kuréel googu maanaam lii nga xamante ni le directeur des affaires politiques bindoon na ko ba wax ko moom la jëlaat bind ko mbindum lànkar ci loxo ñu bëgg koo tuddee procès verbal waaye du procès verbal ndax lii moom sotti li ñu bindoon ba noppi rekk la kon day baax ñu leeral xamle ni li ñuy bëgg a dugg lu ñu bindoon la ki ko bind ba muy jeexal mu xamle ni yéen conseil bi maa ngi leen di ñaan lii ma bind ngeen ànd ci ak man wéyal ko ñooñu nungul ko signé ko te mooy ñu yóbbu sëriñ bi génne ko Sénégal dana nu ca ñëw kon ni ngeen ko gisee Saint-Louis le 29 août 1895 Ndar ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom loolu kon xam ngeen ni date bi ngeen ko bind mu ngi noonu waaye date bi ñu ko jëfandikoo nag mooy le 5 septembre moom bi mu datee loolu ba pare dafa wax di lii mi ngi bàyyi ko ci man le directeur des affaires politiques jëm ci gouverneur bu Sénégal ak li ci aju mu ni ko yow gouverneur maa ngi lay xamal ni ay ayu bisa gi nii ci gannaaw l'administrateur du cercle de Saint-Louis te mooy Leclerc mi bindoon rapport bu njëkk ba fukki fan ci weeru juillet ak ñaareelu rapport am fukki fan ak juróom ci weeru août mu ni ko nag moom Leclerc moomu dey am na xibaar yu bàyyi ko ci buur Njàmbur di Ibrahima Ndiaye ak le président de la confédération du Kayor di Demba War Sall ak yeneen rej yoo xamante ni wax nañu ni am na sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba siiw lool ba men genn pàcc ci réewum Sénégal bi am fu ñu ko teg moom moomu nag yëngoom yooyu ak yënguy taalibeem yi jur na njàqare ndax xëbal na ak dal ci ba Sénégal googu mu ni nag yëngu yooyu nga xamante ni bii moom Ahmadou Bamba mi ngi koy yëngu ak ay taalibeem te mu mën a indi njàqare ci gox bi man fee indi itam ak ñàkkadal dafa tasaaroo ba dem ci fi ñuy wax Ferlu dem Bawol dem Kajoor dem Njàmbur dem Waalo yëngub sëñ bi daal gox yii mu tudd yépp am na fa ñu ko gëm ñoo xamante ni seenub yëngu buñ ci taxawut mën naa jur leneen kon ba léegi rek tuuma yi nga xamante ni moom la ñu doore woon ngir tuumal sëriñ bi ba léegi rek ñaga ca Merlin mu ni nag gannaaw bi ñu xoolee kalaame yooyu nga xamante ni xamal nañ ñu ni Ahmadou Bamba ak taalibeem yi am na yëngu yu ñu yëngu ban ko jotee yebaloon nañu Leclerc ngir mu dem doxi nemmeeku
ci Jolof yabal googu ñu ko yabaloon njeexte la mooy jàpp goo xamante ni jàpp nañ ko sëriñ boobu ak lenn ci ay taalibeem mooy li may wax ni ay wax bu dul dëgg njuumte day bari may wax ni tubaab bi li ñu bind ñoom noonu sëriñ bi ci sëriñ bi wedd gi day yombul lool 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 ndax ca rapport ya jàll ñoom dañ ni sëriñ bi moo ñëw Ndar jébbal gouverneur ay taalibeem jéggulu it gouverneur waaye fii moom daf ni mission boobee nga xamante ni Leclerc demoon na ko nee na la ca mujj mooy ñu jàpp sëriñ bi ak lenn ci ay taalibeem mu ni xew-xew yooyu nag ay xew-xew ya ko jiitu yooyu yépp mu ngi ci rapport yu 10 juillet ak 15 août te ñaari rapport yooyu day gisuñu ci fenn fu ñu wax ni jàpp nañu sëriñ bi ñoom dañoo wax ni sëriñ bi dem na Ndar jébbal boppam gouverneur ak ay taalibeem ñu jàpp leen fii tey ñu ni Leclerc jàpp na sëriñ bi moom ak lenn ci ay taalibeem kon ñaari wax yi wuute lool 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 mu ne nag xew-xew yooyu Leclerc def na ko ci ay rapport kon jarul ma di ci dellu siwaat mooy yéema jàll di juróom benni pàcc yi rapport yi nga xamante ni Leclerc moo ko bindoon nee na xew-xew yooyu yëpp ñëw na ci rapport yooyu kon du jar ma di ko indiwaat fii mu ni nag yooyu yëpp li nga xamante ni moo ci feeñ mooy lu leer la ni bu fekkente ni amuñu dara loo xamante ni mën nañ koo topp kii di Ahmadou Bamba ndax wonewul fenn ni day jihaad gersen waaye nag ak yëngoom ak yëngu taalibeem yi lu jara ñaaw njort la kon dégg nga wax na ni sëriñ bi amuñu dara luñ koy toppe nun ko mën a topp bu doon te ni tey ab tribunal la ñu di ko daan waaye nag ab yëngoom moom ak taalibeem yi daal war nañ cee ñaaw njort ci ni ëllëg mën na noo jural ay jafe-jafe kon rapport bi nga xamante ni le 5 septembre ci la ñu sukkandiku ba yóbbu sëriñ bi ci biir rapport bi wax nañu ni amuñu lu ñuy topp sëriñ bi waaye ay yëngoom ak yënguy taalibeem ca kanam mën na noo indil ay jafe-jafe ñu ni nag sëriñ boobu mooy kan ñu ni mooy Ahmadou Bamba di doomi Abdullah mu ni nag moom sëriñ boobu sax du ku nu umpule nun tubaab yi umpule wuñ ko moom sëriñ boobu mu ni nag moom ay cosaanam ci geet ci Kajoor ak ab xam-xamam akuk yeewuteem moom sëriñ bi tax na mu am wàccuwaay bopp nit ñaa ngi fàq daw jëm ci moom mu ni kon Kajoor googu wekk nañu ko lool jóg
dem di ko fekki mu ni nag Kajoor googu nga xamante ni Ahmadou Bamba génn ko fa la nekk gannaaw buy Lat Joor faatoo ci Déqale ci la doog a jóge Kajoor loolu di wax joo xamante ni bii wérut. Lat Joor le 27 octobre 1886 la daanu ci Déqale te sëriñ bi mu ngi sañ ci Daaru Salaam weeru sattumbar ci atum 1886 kon bu ñu nee sëriñ bi gannaaw faatug Lat Joor la jóge Kajoor loolu wérut mu ni nag bi nga xamante ni Lat Joor faatu na ñooñam tasaaroo ci Kajoor nga xamante ni léegi Kajoor séddale nañ ko juróom benni province teg fa Demba War Sàll nee na loolu nag tax na Ahmadou Bamba la mu doon xalaat te mooy falu ca Kajoor léegi ndegam Kajoor a ngi ci sunuy loxo loolee tax na mu génn Kajoor li ma leen doon wax ni jubbanti li tubaab yi bind ci sëriñ bi te mu dëng war nañ cee taxaw te mu yomb lool ndax kat ñoom tubaab yi seen ndongo yi leen gëm ba léegi ci seeni mbind noonu sëriñ bi amul kenn ku ci ñemee bind ni sëriñ Tuubaa daa bëggoon a falu doon demeel ca Kajoor te moo ne tubaab yi di bind nañ ko fii mu ni nag sëriñ bi yaakaaram jëpp moo doon mu falu ci Kajoor faatug Lat Joor googu nag te Kajoor nekk ci sunuy loxo tax na sëriñ bi gental Kajoor waaye moom moo dem waaye am na ba tey ay taalibeem yoo xamante ni ñu takku lañu ñoom demuñu ña nga Kajoor mu ni nag taalibeem yooyu ñoom ñoo lëkkaloo ak àndandooy Lat Joor yu njëkk ya doon mbooloo moo xamante ni bii ay fippukat lañu fippu ci lan noteelu France gi kon ñoom ña ngay tuumaal sëñ bi ni dafa bëggoon a falu Kajoor waaye bi Lat Joor faatoo Kajoor nekk ci sunu loxo mu xam ni la mu doon yaakaar munta nekk tax na mu génn Kajoor waaye ba muy génn Kajoor bàyyi na fa ay taalibeem yu takku yoo xamante ni ànd nañoo ak ay ancien ceddo ñooñ Lat Joor ngir fas yéene fippu jëm ci nun tubaab yi maanaam fippu jëmale ko ci noteel gi nga xamante ni not nanu ko Kajoor mu ni loolu tax na ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent gouverneur bi ñu doon wooye Clément Thomas jël na ay matuwaayam ngir dal ci kaw ñooñu ànd ak Ahmadou Bamba te mooy taalibeem yooyu ak ancien ceddo yi nga xamante ni Lat Joor la ñu àndaloon loolu taxoon na gouverneur Clément Thomas jóg dal ci seen kaw dàq leen génne leen fi nga xamante ni bii mooy Kajoor kon waxoon naa ko fi waxati ko bind naa ko sax ni kalaame yi ñu doon kalaame
te sëriñ bi ñu ni ay taalibeem dañoo ànd ak ñooñ Lat Joor ngir taxaw fas yéene jàmmaarloo ak tubaab yi xeex noteel gi taxoon na yooye doon xew ca Làmbaay ak Teeñ-Tanoor li doon xew ci Njàmbur ba ñuy génne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom di leen sonnal di leen def nañu doon def Bilaal ñoom ñu njëkkoon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi gouverneur Clément Thomas ñëwee Tuubaa ci at mii ci sëriñ bi ñu ko tasaareel taalibe yi te sëñ bi gàntal ca la jóg nag joxe ndigal ngir ñu sonnal murid yi nga xamante ni bii ñoo nekkoon fi nga xamante ni mooy Kajoor ak Njàmbur. kon juróom-ñaareelu pàcc bi fii lañ ko yamale waaye jàpp leen ci li ngeen dégg ci biir ñi ñoom booba seen fiiraange eggoon na ci sëriñ bi dana dal ci seen kaw ndax sëriñ bi dafa bëgg a falu te loolu nag doo dégg kenn ak lu mu noonu noonu sëñ bi doo gis mukk ko bind di sëñ Tuubaa daa bëggoon a falu doon dammeel wala teeñ moo tax ma ni mbindum tubaab yi weddi ko dafay yomb lool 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 mbokk yi kon juróom ñaareelu pàcc bi fii laa koy yemale di ziyaara sëriñ Ahmadou Bamba Mbeng moo kuréel gi jàppale seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV te yàlla dogal na ñoo ngi ci seetlu maanaam test fast test ci seen chaîne bi nga xamante ni def nañu ko léegi télévision bopp waxtu ba waxtu wa del si saa boo xoolee rek da nga gis maanaam programme bopp day wéy programme buy continue la maanaam ci test bi nag la ñu toll waaye balay yàgg da ngeen mën a am application bu ngeen ñuy seetaane ci seen téléphone ak seeni tablette xanaa ñuy ñaan rek mbokk yi ñu abonné te gën a bàyyi xel kon sëriñ Ahmadou Bamba Mbeng mook sëriñ Bassirou Fall ñoom ak bokk yi ñu ko àndal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen sant di leen gërëm ndax wolof yi dañuy wax ni peccum liir bu neexee waajur wa moo jàpp ca wagg ya di ziyaara itam sëriñ Mountakha Bachir moom Cheikh Mahamadoul Mourtada ci États-Unis di ziyaare sëriñ Abdoul Aziz Touré ca Fass Touré ni ma ko baaxoo waxee rek mbokk yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun fu ñu toll di safoo chaîne bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara xam naa di leen jox dox daje rek ci juróom-ñetteelu pàcc bi jëm ci mbirum sëriñ bi ak tubaab yi jàpp leen ni fi ñu toll fii nu toll nag mooy bureau ba ca Ndar ndax keroog ca bureau ba le 5 septembre lii la ñu fa jàng tubaab yëpp maanaam conseil yëpp signé wax ni ànd nañu ca ba tax ñu yóbbu sëriñ bi Gabon kon ñu leen di ñaan rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di leen sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci pàcc bi ci topp. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere bi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar